di nuyu sénégalais yi diaspora bi di nuyu tamit ñiy siiwar di ñu topp bu baax a baax maa ngi leen di bëggee. jërëjëf ahlan wa sahlan. jërëjëf merci beaucoup ñu ngi lay kontaanee bu baax a baax ci dalal gi nga xam ne dalal nga ñu ko mais aussi ci différentes plateformes yi nga xam ne seq nañ ko waxtaan wi fi ñuy njëkkee rek mooy sénégalais yi ñu ci bëri dañoo jël tuuma ji ne sëñ Bada yaa tooñ kii di Nogaye Kara loolu boo ma ciy ñëwal lan nga ma ciy wax parce que problème bi bëgg nañoo xam fi mu démarré ak tey ji fi tax sénégalais yi bëgg a jël tuuma ji ne yow yaa tooñ te yow nee nga dañ laa fekk. non man ku ma xam-xam ne man du ma tooñ te du ma weer jigéen. wala boog su ma tooñee damay tooñ sax dëgg la. mais damay taxaw jégalu quoi. waaw boo tooñee da ngay nangu. may nangu quoi waaw taxaw jégalu mais nag ay fan mi ngi toog takk pôle yi di wax. ci média bi. te boo xoolee affaire boobu bi muy am. def na presque 8 mois xaw ma yàgg na lool. waaw yàgg na de du tey de boobu bi muy nekk ci Mame Ndiaye Savon bi muy xuloog Mame Ndiaye Savon la Mame Ndiaye Savon dàq ko. waaw boobu la woon ba léegi nii. donc mu toog ba tey am lu ko metti nag. bon au lieu mu wax ceeg man mu toll ci woo presse bi di wax ak ñoom ci kaw moom moo wax nag moo tax ma tontu ko nag. waaw. mais cool yi dafa ëpp yi loxo maanaam tey comme ci tontu doom nga ko bëggee waaye cool yi dem na ba benn sax daanaka àdduna sax laay wax ñëpp jot nañ ci. naka nga dundee loolu ba duñ demee ba ñëpp jot ci li nga xam ne moo di cool yi. waaw non bon parce que àdduna moom boo fi nekkee boo ragalee doo dem loolu la arab yi wax ku ragal. da ngay sooy. àdduna waroo ragal donc ñun rawatina li ñuy def. léeg-léeg nu affaire yi ñëwee rek nga àngoo ko noonu parce que ñun tamit ñu aussi ñoo jël vie boobu. def ko mu doon suñu vie. donc man awma lu ma ciy ragal wala lu ma ciy regretter. parce que moom mi ko def xam na li tax mu def ko soit dafa bëggoon buzz wa ilaa dafa am ñu nekk ci ginnaam di ko fay. te loolu jigul jigéen. loolu xëy na bu dee ñun góor ñi. d'accord. waaw mu neen di nekk parce que risques yi bu ñëwee mu neen ko attan. mais tey jii moom. jigéen la conseil wu ma ko loolu lu mën a xew tey jii warul nangu ñu koy fay muy laay fal ay nit. man li naan lambi dóor fa yow ko tas. waaw noonu la demee. mais sëñ Bada yow bu ñu xaymaa dafa mel ni li oustaz Modou Fall wax moom nga fa nekk yow ku la wax nga xuri kat ne toll nga foo xam ne nii kenn du la jam naa ni nga koy seetaan. non bien sûr man amul jigéen amul góor. non non déedéet amul sama jabar amul sama doom ñëpp a ci yem boo tooñee da ngay taxaw jégalu boo jégalu tamit ma ñu def gàtt sa fu mu yem neex. mais sëñ Bada wax ji ëpp na de dafa mel ni am nga loo bëri sénégalais yi nee nañ tey da nga ko wax nga ko wax joo xam ne nii tey maanaam tey est-ce que nekkul ne da nga koo sosol maanaam tey wax ji dem na ba wax ji day jaaraat ci sax day xaw a métti. non xam nga man dëgg rek laa ko wax te it dama lay wax benn affaire. waaw loolu nga wax ku la fen nga sosol ko. dëgg la ku la fenal. nga sosol ko. mais man dëgg rek laa ko wax li ma am noonu rek la demee. fan ngeen njëkk a xamante yéen ñaar. man mosuma ko xam moom moo lijjën sama numéro am sama contact. woo ma téléphone. waaw. boo xemmee ma bëgg ma di jël alalam di ma ko jox. comme ni ma ko waxee. donc woo ma benn jour na ma foo nekk ma ne ko maa ngi sama kër mais damay génn. maa ngi nii dem appartement ba. donc mu ne ma maa ngi ñëw. ma ne ko d'accord su ma eggee naa la woo. man dama egg sax mu woo ma téléphone ne ma maa ngi cité dama ne ko ah bon. ok ma tegtal ko fi ma nekk mu ñëwee comme ni ma ko waxee à chaque fois rek mu wàcc jënd ndox jënd jus jënd ay affaire. mu yëg ci kaw donc 4e laa ko yóbbu. bi ñu demee 4e maag moom toog ñu teg volet yeeg suus yi. def lu ñu saf. comprendre nga bi ñu paree fekk boobu zipp sax la sol. waaw donc mu paree commencé ràcc saa ji def affaire càgga si néegu. donc man tamit ma fekk ko fa xam nga mu ne ma màccal ma sama lëf li parce que moom loolu du ko bëgg. tu vois donc ñu nekk ci ba ma daanu benn yoon parce que boo xoolee piic naa ko ñetti yoon. waaw ci jour bi tu vois. benn jour bi. waaw piic naa ko ñetti yoon donc moom it. moo jàpp ma jour boobu dafa màcc sama koy ba sama koy bi xoolee ko. parce que lépp li mu yor dafa xat. duuf na mais dafa xat. waaw. mais sëñ Bada. xam nga genre dof yooyu foo leen fekk seen dañuy yor la fi lu neex. waaw mais yow des fois ni ngay waxee dafa mel ni moom li mu yor neexul nga wax de. non taxu ko naqari genre dof yooyu foo leen fekk seen la fi day neex parce que ñaari li ñuy sëy du bëri. ndax moom ñaari bu bëggee sëy faaw mu financé ndax xam nga dafa ñaaw nga pour gis ko doxaan normal. loolu day xaw a am problème jafe-jafe ci moom. donc tu vois. léegi nag bi loolu amee jëndal na ma yàpp dibi ma lekk mu fay appartement bi laaj ma ñaar la ma ne ko 40 000. non 20 000 francs mu fayal ma 2 jours jox ma 40 parce que boobu yor na xaalis. Mame Ndiaye sama dàq na ko dajale ko xaalis bi mu ko kettaloon ak lépp jël jox ko. man tamit bi ma laay fee aussi nit ñi yërëm ko yëkkati xaalis jox ko. waaw ñu yëkkati xaalis bu takk jox ko comprendre nga. mu yëkkati xaalis boobu jour boobu bi muy wàcc dem ñi bi fay appartement bi jëndal ma dibi yëkkati 20 000 francs jox ma. donc une semaine mu tegle ko di ñëw mais li ma la wax rek man li tax ma daw génn parce que dafa xeeñ dafa xasaw jigéen la boo xam ne dafa salti du sangu
mais loolu tey nga gis da ngay waaru nga gis loolu. waaw non bon man arrêté naa ko depuis def na 8 mois. seq ma am dara xam nga jigéen boobu mënuñu moom da nga war a set civilisé. loolu dafa am solo tey jii jigéen c'est pas normal ngay bàyyi say cox muy dem bay bay jaaw di sonn. xam nga jigéen normal da nga war a wat say yooyu. loolu mooy dëgg. donc tu vois léegi nag après ci la ma présenté benn xaritam bu ñuy wax may. donc comprendre nga xaritam boobu nga nekk sama waay ba jamono ji may wax ak yow. léegi nag dem na ba ci biir mu zàllu nag di woo xarit bi di ma woo du ma ko jël comprendre nga mu jàpp ne maa xarit bi dañuy génn wala dañuy def naka su dul noonu mais loolu du ci xam dara parce que man fekk xarit bi génnul taxaw wax du ma wax. waaw parce que loolu mais est-ce que tey sëñ Bada nekkul ne xarit boobu moo indi coow li parce que yow seen histoire yaa ak Nogaye Kara da ngeen a nekkoon doon ko jàppale surtout bi ko maam dàqee te bëri na Sénégalais yi du ko jox xaalis c'est à cause de toi. tey bu demee ba coow am seen diggante kon am na ko fa jaar nga jàpp ne xarit boobu mu lay présenté tey doxul ne moo indi coow li. waaw mën na am mën na nekk mu zàllu mais loolu mu zàlloo tamit dina dee parce que man moom ma takkuma ko. xëy na nag newoon naa ko dinaa la takk ba mu jox ma papa mu waxtaan ak moom mais loolu boobu dama doon duul rek parce que xaalis bi laa bëggoon. waxoon nga ko loolu. waaw non boobu parce que boobu xaalis bi laa bëgg xam man dama bëgg xaalis man boo ma dee doo di ma jox xaalis sax bëgg naa. waaw noonu la kaay bi demee bu ma problème boobu quoi. ci sama xarit nga ne loo ko wax ba nga koy doxaan boobu yéen a ngi doxaan te nga ne dama koy takk. waaw non boobu mi ngi ñëw di ma seet di ma jox xaalis di ma financé rek. waaw te xam nga dama koy soxla xaalis boo liggéey dafa neex. nga wax ak papa ji. dégg ñu ne lekk ginaar neex na loolu mais lekk ginaaru jàmbur a dàq. ginaar yoo moomut moo gën a neex. sëñ Bada daal chaque tour day confirmer ne moom ku ñëw wan ko kanamu dóor kat moom mu dóor la. non bien sûr parce que man dóor kat laa loolu ñëpp xam nañ ma ci dóor moo tax ma bàyyi métier mi triant moo tax man noonu laa mel naturel la ma triant. mais ñu naan da ngaa xeddi sutura jigéen ñu ci bëri naan sëñ Bada da nga ko waroon a yërëm bañ koo weer ndax nag nit ki mën nga koo xamal lu gën a rëy loolu te doo ko wax te yow nag da nga koy wax aisément boo koy wax doo am benn pression quoi. waaw parce que moom moo wax moom moo taxaw wax ma wax. loolu rek la lu mu la waxal li nga ko wax. affaire yi moom xeex la rek xeex moom amul jigéen amul góor li nga ko wax dafa ëpp. waaw moom man li am ni mu amee laa wax rek. donc tu vois donc moom bu taxawee ci internet bi naan sama koy dafa tuuteeg yooyu c'est vrai dëgg la sama koy mënul rëy ci moom. donc foofu mën na rafetal wax ji. parce que tey ji dëgg la man mënuma fees ba tëb ndax koo xamante ne nii da ngay tëdd ak Samba tëdd ak Mbaye Diop tëdd ak Demba. ku ne nga tëdd ak koy bu ne day dugg. berteer bi dugg teer bi dugg avion yi dugg. yooyu yëpp bëri na bis yu dugg car rapide dugg clando yi dugg maladie boobu bu duggee faaw mu yëm mënta fat tur bi. noonu la demee loolu rek la mënu ko sentir mais nag koy bu ndaw bi moo ko def déplacement mu ñëw di ma seet si une semaine. di ma woo mënu ma jot message yaa ngi fi appel yaa ngi fi lépp mën naa leen ko tegal après ngeen seet ngeen déglu. mais est-ce que tamit jotul nag ñu jeexal coow li ndax nag sëñ Bada bu dul dara sa jigéen la te jàppale woon nga ko ay jamono comme ni ma la ko waxee te xam naa ne wax na la nga delloo ko wax ji nag tamit war naa mën a gën a kii parce que gis naa moom it mu defaat sorti am neneen nu mu waxee dafa mel ni wax ji nga ko wax da koo gën a métti. non man pare naa ci wax ji bu yàgg gars yi ñoo may laaj may leeral nii rek li mu wax laay génn di leeral rek loolu la man waxuma attaqué ma def ma dara. mais je me défends. ah oui je me défends en tant qu'un homme je me défends. mais ni ngay défendre baaxul parce que yow da nga booy wax doo bàyyi lépp ngay wax. waaw man dëgg rek laay wax ni mu amee rek laay waxee ah parce que moom moo ma seet si moom hôtel la ma fekk ma sama kër man fii mooy sama kër fii ngeen ma fekk yéen. waaw fii mooy sama kër parcelle laa dëkk donc fekkuma foofu hôtel la ma fekk. appartement meublé quoi. moom moo jël taxi moo ko fay. moo fay aller retour jëndal ma lépp ma lekk ak naan ak jox ma xaalis lépp moo ko def donc man forcé wu ma ko néew ma ko ñëwal. waaw tey nag dinaa la wax benn affaire góor laa nag beneen xale bu jigéen bu ko defoon boo ñëwee tey ma tëddee la. ah oui mais woy ba ma fekkee ci appartement. loolu moo lay tëddee. mais sëñ Bada ça te gêne pas yow ngay wax ni nii comme ni la neexee nii noo ko sentir ko koy waxee te yow tey am na ñoo xam ne nii say famille lañ ñii say mbokk lañ ñu lay déglu te amoo ci benn problème li ngay communiquer ak ni nga koy waxee. mais parce que loolu moo am loolu la yàlla def loolu laay dund. waaw du ma nekk ba yomal xiyam ëllëg yomal xiyam yàlla di la yëkkati ci kaw naan kii lii la def gars yi di am betteel loxo di dar koy miin. dëgg la. donc li ma dund noonu laa koy waxee rek. su ma waree tuub génn ci daal di tuub génn ci nag loolu la. loolu rek mais yéen critique yi ngay dégg fan yi gars yi sonal nañ la de parce que nee nañ sëñ Bada coowal jàmbur lay bañ a gis wala sëñ Bada yàkkamti na coow ba mu jël coow yenn ko yow bu coowal jàmbur amee sëñ Bada ci gën a fés boo amee coow nag moom jàppal na moom bu dee wax la rek ñu wax la ko jëmale ko ci yow kooku mu am na problème ndax dañ ko siirleel ay maa bi dé sëñ Bada ñu ne nga bàyyi coowu jàmbur yi ngay nangu. waaw non xam nga kon critique wu baaxut critique moom moo àdduna bu ñoo yem donc critique dafa am solo. waaw ñëpp na ñuy critique loolu dafa am solo. l'essentiel comme ni ma koy waxee rek tooñ daal moo baaxul. te man dama dinaa tooñ mais su ma tooñee damay taxaw jégalu nangu aussi damay nangu sama tooñ xam ne man maa toor. loolu kese la. mais Nogaye bu ñëwee jégalu la di nga ko baal.
bien jàppal ma ko dara ba léegi nii. dafa wax ma wax rek mais man jàppal ma ko dara benn problème ma amoon problème kay ba mu génnee taxaw xalaay porte plainte mais man du ma porte plainte kenn. beneen xale bu jigéen bu génnoon taxaw fee. waaw suma yoon nekk je m'en fous dama génn. gars yi naan yaa tooñ nag. waaw bu leen neexee mais man xam naa ne tooñu parce que njëkkuma wax moom moo génn wax. man daw ma ci saala yaay ndeer I don't care. mais fi bi maam amee problème gisuma nga def sorte wax ci maam bi mu nekkee gars yi jàpp bagage bi di ko laaj ay 12 millions 10 millions. non si wax naa ci sax maam sama nit la sama jigéen la maam teraanga rek la may defal. donc maam moom lu mu nekk maa ngi ci bànneexam sama bànneex la naqaram sama naqar la. waaw. kon yéen a ngi déggante ci jàmm. ah bien sûr. nit ku baax la. démb rek maa ngi animé way bi ko Kéba Seck way. waaw maam Ndiaye sama mi dafa neex loolu. naka ngay waajee Zénith bi.